incha allah di wax rek incha allah téere boo ñu bindoon tamit kazaalika képp koo xam ne soxla na ko téere bi nekk ci ñetti langue kii bëgg a jàng arabe wala bëgg a jàng français wala bëgg a jàng anglais ku nekk mën nañ cee gis sa bopp. moo ngi noonu téere bi disponible na ci gox yu bari ci Sénégal mi ngi toll ci 78 pages te arabe bi yoon des ko maas donc képp koo xam ne bëgg nga ci mën nga woote benn ci numéro yii nii prix bi njëg gi mi ngi doon 3000 francs juróom benn téeméer yéen ñi nekkee Touba numéro yi mi ngi noonu Dakar Louga Koki Ndar Saint-Louis yu ni mel bu ko defee kon incha allah rabbi boo jokkoo benn ci numéro yooyu dañu fexe ba nga jot ci téere bi ngi noonu tudd more than 1000 words in expression English Arabic English French Arabic mu ne plus de 1000 mots et expressions yoo xam si anglais la français arabe akthar min alfi kalimatin wa ibaratin injiliziyatin wa faransiyatin wa arabiya tabaa thaniya la boo xam si dañ ko gën ko corriger waaye maas arabe bi ñi nga xam si xëy na bindum arab buñ ko maasul leen andi ay jafe-jafe donc ku nekk mën na ci gis sa bopp ci téere boobu téere bi nag nu saxi wala copie limité na lool ku ci bëgg mën nga gaaw bala moo jeex xëy